aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñoo ngi siyaare mbooleem koo xam ne rek yaa ngi ci jotaay bi ci bis bu mag bi nga xam ne mooy bisu sant Sëñ Touba ku koy amal di Serigne Mame Mor Thiam. Serigne Mame Mor Thiam nag di jànkatu xasida boo xam ne kenn ëmpalatu ko ci réew mii di Sénégal, di jànkat bu mag boo xam ne suñu borom dogal na ni sant Sëñ Touba gi ay at yu bëree bëri mu koy def di ko ànd ak mbooleem ay awkatam nga xam ne ñi taxaw ñëpp ci ginnaaw Sëñ Mame Mor lañ nekk di ànd ak moom ci xasida yi ay jàmbaar. suñu borom dogal ñu jox ma kàddu gi ngir ma wax ci seen tur ñoom ñëpp ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak Serigne Mame Mor Thiam ci xasida yi. di sant Sëñ Touba bu baax nag ci taxawaay bi si Abdoulaat ñoo ngay siyaar bu baax ak mboolem personnel bi nga ànd ak bépp di ñaan site bi yàlla na ko suñu borom yëkkati mu bokk ci site yi gën a kawe barke borom Touba. di sant bu baax Sëñ Touba bu baax a baax waaye di sant Serigne Mame Mor Thiam mi nga xam ne xasida yi mu nekk ñun ñëpp liñ mer rek moo na ko ginnaaw yàlla ak Serigne bi ci moom la ko yàlla jaarale Sëñ Mame Mor kon la koy sant di ko ñaanal di ñaan bis bi ku ci teew yàlla nga ci teew at yu bëree bëri barke Xaadim Rasul. di am mbégte bu baax nag ci taxaw ànd ko ñi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ci xasida yi ay at yu bëree bëri te lépp di rafet ñu bëgg Sëñ Mame Mor jàpp ko te di ko jàppale bu baax a baax a baax. sëñ la daal bis bi daal ñu ngi sant Sëñ Touba bu baax bu ko defee dañuy jox Sëñ Mourou Bari mi kaddu bu ko defee mu ngi ci kaddu moom tamit sant rek gërëm lépp ak sant la kaddu yi du mun weesu dara lu kaddu sant lépp kaddu sant la Sëñ Mourou bismillah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu mboolem waa kuréel gi yëpp ci turu Sëñ Thierno mi nga xam ne moo bàyyi kàddu gi nga xam ne moo jiite lépp rek ci kuréelu Sëñ Mame Mor Thiam di ko sant ci doxin wi ak yaatal gi ak bennoo gi nga xam ne doxal na ko ci suñu diggante ak Mame Mor ak suñu diggante ak moom nga xam ne lépp lu war rek suñu diggante ak Mame Mor moo koy taxawee ba lépp jag. ginnaaw loolu ñoo ngi sant waa kuréel gi yëpp nga xam ne taxawaay bi nga am ci Sëñ Mame Mor yombut niiwaa na ñu koy def ñoo ko ci sant bu baax a baax a baax di suñ déwrin di suñ lépp yaatal yëf yi lool nekkul lenn bàyyeenu ngir ci doxin wi muy doxe ànd ak ñun loolu ñoo ngi ko ci sant loolu waa kuréel gi nekk sama ginnaaw yëpp mën nañ koo seere ñoo ngi koy nuyu di nuyu soppe yi nga xam ne ñoom ñoo organiser bis bi tey jii sodi le 23 ñu war koo amal fii ci kër Sëñ Mame Mor Thiam marché Jannatul Mahwa soppe yi taxawee bis bi ñoom it ñu ngi leen ci sant ndax lépp ñun la waroon kon tey ñoom buñ ko taxawee ñun lañ ko defal ñoo leen ci ñaanal suñu borom defal leen kàttan ak wér bàyyi leen seen xel ba li yéen a liggéeyal Sëñ Mame Mor ci bis bi Sëñ Touba fay leen ko barke Seex Xaadim am nañ mbégte lool kàddu yi daa mënut a bari ndax li Sëñ Thierno wax rek daa doy na sëkk daa mënutoon a ñàkk rek ñu yëkkati suñu kàddu ndax xol bu sedd rek la ñuy doxe waaye ci turu kuréel gépp ak turu Sëñ Thierno mi ak turu Sëñ Mame Mor Thiam mi suñ jiit ñun ñëpp ci leen waxee rek waaye bis bi ñu tàmbale yàlla nañ ko àggale ci jàmm barke Cheikh Amadou Khadim bëgg na lool Sëñ Thierno jërëjëf. Cheikh Abdoulaat jërëjëf kaddu gii ma yëkkati wàll naa la ko sëñ Baye Mor Dieng moom Sëñ Saliou nga xam ne waroon naa teew fii waaw waroon naa teew fii waaye nag moom bu ma teewee rek mel na ni teew na bu ma teewee mel na ni teew na bu Mourou teewee mel na ni teew na bu sëñ Ibrahima teewee mel na ni teew na sëñ Ibrahima bu ma waxee mel na ni wax na sëñ Saliou Ndiaye wax na kon sëñ Mourou bu waxee mel na ni sëñ Matar ñoom ñëpp wax nañ kaddu yi daal kaddu sant rek ñu sant waa Nour Daara ni gépp nag nga xam ne ñun li ñu daan def ay jamono ñoom ñooñu ci taxaw dañu ko defal waaw ci njiitu Serigne Bàcci Ndiaye di jàmbaar lool ak sëñ Fallou sëñ Moustapha ñoom ñëpp taxawaay bi rafet na lool yàlla ngeen bokk ci milliardaires yi borom Touba yi Nour Daara ni gépp bàyyiwuñu kenn taxawaay bi rafet na yàlla nañ ko teew at yu bëree barke borom Touba bis bi daal incha allahu rabbi jàng nañ alxuraan bi ñu xëyee def nañ ay salatu ala nabi def nañ ay bernde bi ñu xëyee incha allahu rabbi tey ci ngoon gi ngoonu sikoor laa doon bàyyi fay la ñoo fi teew 5 heures ba 20 heures bisu sikoor laa la léegi ci kanam incha allahu rabbi ci kanam na ko ñëpp mu bàyyi xel te waajal ko te it ñu fàttali ni nañ ci ñaanal way dawle yi Sëñ Mame Mor day ñaanal way dawle yi ci bis bi at mu jot mu def ko
di ñaan way dawle yàlla na sama borom xaar leen àjjana te jéggal leen barke Xaadimu Rasuul am nañ mbégte bu baax a baax seblaat yàlla nañ ko teew at yu bëree bëri barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen gisee jotaay bi ñu war a xam ni jotaay la ci jotaay njabootug Sëriñ Tuubaa. buñ ne njabootug Sëriñ Tuubaa nag sañ nañ koo wax ndax jànkati xaside yi ci njabootug Sëriñ Tuubaa lañu bokk. ndax dama mës a dégg ñu wax ni waxoon na njaboot gi ne la am ngeen ñu ngeen bokkal bàyyi te bokk leenu sant nee na loola ci jànkatu xaside yi la ko waxoon. kon sañ na maa wax ni njabootug sëriñ bi lañu. kenn ci njabootug sëriñ bi nag mooy delloo sëriñ bi njukkal muy sëriñ Mamor Thiam xasaayit Tuubaa Jannatu Mahwa. bis bi nag mu doon bis boo xam ni yàgg na koo woote ñu yàgg ko ànd ak moom te bis bu mu mës a woote bu dellu see dana gën a faw xaba jiitu. lii nag bokk na ci li nga xam ni bokk na ci ak yokk ndax kii nga xam ni mooy taxaw lii di filmer ci njabootam la bokk. ba muy door ñoo ànd xaside yi muy Cheikh Abdoulaye Diop mi nga xam ne moo yor télé bi. kon loolu bokk na ci ak yokk. sëriñ Mamor nag ku ko xam ci xaside rek nga ko xam ak liggéey jaamu yàlla. ba ma koy xam man 99 la boobaa léegi at yu bari la ñu daan ànd may ñëw ci moom muy ñëw ci man. daana dem bay jaxasoo am njàng nga xam ne bu may jàng léeg-léeg bu amee jafe-jafe kuréel bu ñu bokkee programme fii damay jàng jóg mu toog sama kuréel aw ko moom it mu def loolu ba tàyyi. kon bis bi mën naa ci wax lu baree bari waaye nag bis bi li ko tax a jóg mooy mu yëg ni Sëriñ Tuubaa dimbali na ko ci xaside yi. ndimbal loolu nag mënu koo wonee nen nu dul nii woote bis bi di ci sant yàlla di ci ñaanal waajur yi di ci sant Sëriñ Tuubaa. loolu moo waral bisam bii. wootewu ko ngir leneen wootewu ko ngir utub xaalis wootewu ko ngir wone aw tur nde bu dee aw tur rek sunu borom dimbali na ko ci àdduna sépp xam nañu ko te xame ko yar ak i teggin ak bëgg xaside yi. kon bis bi noonu rek la demee. ñu ñëw nag fekk mu feggoog xaritam sëriñ Maam Cheikh Seck xasaayit mu Tuubaa Sam feggoog sëriñ Mor Touré xasaayit ak sëriñ Asan sëñ bi Mbàkke baylaat ak mbooleem gaa yu baax yi fi teew yépp. kon bis bi daal nii la demee. noo ngi ñaan nag sunu borom defal ko ci tawféex defal ko ci taysiir defal ko ci xéewal akuk yokk ndax bis bi loolu rek moo ko ci ñor. ànd na kook jànkatu xaside yépp ànd na kook waa Jannatu Mahwa yépp ànd na kook taalibe Sëriñ Tuubaa ak soppe yi bàyyiwul kenn ñépp la ci woo. ku gis bis bi woote bi ni mu baree nga xam ni nitam yépp a woote bis bi. koo gise comédien yeeg mbooleem gaa yi nga xam ne am nañu tur ñëpp woote nañ bis bi. loolu nag moom moo ni toll moo doxee noonu ci ñoom. kon noo ngi ñaan suñu boroom àggaleel ko ci jàmm te defal ko ci ndam defal ko ci ak yokk defal ko mbooleem ko fi teew barke Seexul Xadiim. wax ci moom nag moom yomb na yombut waaye daal li ma mën a xam ci moom mooy ku dëggu la ku bëgg li muy def la ku xam ak ku xaside yi la te di ko doxe. kon noo ngi ñaan suñu boroom sàmm ñu defal ñu tawféex defal ñu taysiir barke Seexul Xadiim. kon ñu taxawlu foofu rek insha allahu taala. aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax. xam naa di jéggalu lu baax ci kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati muy kàddu yu mbégte. Sëñ Muntaxa bi nga xamante ni moo doon yëkkati kàddu léegi di sunu mag di sunu xarit di jànkatu xasaayid bu ñëpp xam lim fi jot a wax maanaam toftal ci ay kàddu mën naa jafe lool ci ñun waaye lim jot a wax rek doy na sëkk. ak baaxam nag moo tax mu ne jox leen sama rakk ji waaye kàddu yu rafet na. bis bi nag moom daanaka liñ ci wax mooy xol bu fees ak xol bu sedd ndax sëñ Mamor bi nga xamante ni moo woote yàlla dogal na olof day wax naan ki nga jege mu doon ci moom seere waaye sëñ Mamor mat nañ ci moom seere ndax nit ku baax la nit ku bari kersa nit ku nite ndax benn bu nekk mën naa ci cité dara xam naa ne ku bëgg ay nit la moom te it nitu kese laat
boo gisee nii bis bi demee fenn fu nekk waay jóge fa lu mu sori nga dagg sa yitte ñëw nga xam ne ki nitu nit ñi la du aw tur rek waaye yitte la yitte ju mu wan doomu aadama yi. maa ngi koy wax ci avant première ba maa ngi naan néew na alxames mu fanaan ci këram wala boog mu tëdd heure ndax li ko waral mooy Tuubaa gi moom ñi fi dëkk ñëpp di jàngatu xasaayid ñu ci bari seeni bis dañ koy dàkk ci alxames mu ciy dem di seeti si ay nawleem loolu nag moo lay xamal ne yitte la loolu nag moo waral bañ xëyee ba léegi démb ba léegi gan ñi di wàcc kilifa yi di ñëw ñëpp di ko sargal si ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax yàlla doon ak yokkuteem Sëñ Tuubaa moom ku xëy teg sa tànk ci suuf nee nga ko jërëjëf waaye nag wane ne maa ngi koy sant mooy nii mu def nii mooy baas defar ay xéewal woo ay xaritam woo ay sëriñam woo ñëpp ñu ñëw mooy fesal gi waaye Sëñ Tuubaa moom ku xëy da nga ko sant lii nag ñëpp ko war a def murit yëpp ko war a def murit bu ne war ngaa xëy wane ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa ñu ngi ko ci ñaanal yàlla na ko jik Cheikh Abdou Lahad sab taxawaay yow it rafet na ñu ngi lay siyaare bu baax wax dëgg yàlla nii nga def moom rafetal la rek te it xam nañ ne maam lii day feeñal jikkoy Sëñ Mamoor maam ay nit yi démbam ba léegi ñooy ànd ak moom waaw ñu ci bari nag amatuñ jot waaye ba tey rek ñu ngi feeñal ne la woon démb moo ne tey kon nag taxawaay bi rafet na suñu xool sedd na yaa ngeen jëf dañoo mënta wax ci mbooloo waaye suñu xool sedd na jërëjëf